salaamaaleykum dama ni réew mi jaxasoo na nag lii gisuma ko woon de neen dafa coono non réew mi jaxasoo na nag Baye Ali Sène jaxase na réew mi nag Baye Ali Sène jaxase na réew mi de waa déet Baye Fall yi kon waa Touba ngi dund lii yee lii gisuma ko woon sa kuur gi de kooko yan barki non lii amul lii amul déedéet lii gars yi ñoo ko monté nii rek di gars yi ñoo li ay fekk nuus la waa déet waa kuur yi moom kon Touba ngi dund lii aywa parcelle dama ne sa parcelle ba nekk Touba ko bëgg aywa parcelle Baye Ali Sène jaxase na réew mi nag barke yow mal xiyam Baye Ali Sène jaxase na réew mi yàqu na yaxet dama ne waa Touba lii la ñuy dund léegi fair play rek fair play de yaa yàq baaxul nag yàq baaxul de politique politique wenda kioro fair play laa woote dama di réew mi jaxasoo na de kon Touba yi fi yegg na fi man de damaa xëy gis internet bi gars yi ku ne gàddu kuur man daal maa xëy gis ku ne gàddu kuur man gars yi pale leen jëm ndekete gars yi rëbb manifestation God have mercy upon us. non réew mi nag neex na nag Sénégal fi mu toll neex na de man maa xëy gis ku ne gàddu kuur maa ngi naan gars yi pale leen jëm ñu ne ma Touba la Touba maanaam Baye Fall yi rëbb manifestant yi noonu gàddu seeni kuur ku yóbbu lëlu de manifestant yi Touba yi ku yóbbu lëlu de lii wóoratul nag non lii wóoratul lii moom non déedéet lii moom sëñ bi boolewu ci lii sëñ bi boolewu ci lii nag yéen ci boole lu ci bokkul sëñ bi ndax lii la ci boole kuur yi de kuur yi rëy nañ de kuur yi moom xajul ci nit déet kuur yi xajul ci nit de déet ndigal la nag wuy ma seenu raxas day fëq bool bàyyi leen mu neneen da ngeen a mën a ataay ngeen di fuural ay yeel xam ngeen ni kuur gi nga yor sax ay xajul ci nit de réew mi jaxasoo na nag fi mu ne nii moom un but un peuple fii ma naan un but sax fi mu ne nii 35 bi 35 peuple 35 fois la ku ma déggati ci réew mi nga naan ma un but un peuple une fois nan ko digaale fi mu ne réew mi weesu na foofu ay un but un peuple une fois fi mu ne 35 bi 35 peuple 35 fois réew mi xaajaloo nañ barke yow mal xuloo jël basar talax-laxi rakkam yi politique yàq na Sénégal dëgg nag di rombi nopp dafa am secteur yoo xamante ni kenn du ca maanaam lu ci mel ni këru kilifa diine yi comme ñun yàlla dafa def ay ndongolan te ndigal la ñuy doxe waaye ñun sëñ bi dañ ko bëgg nag waaye nag wax dëgg yàlla sëñ bi nag bëgg na la waaye kuur yi moom waroo ko ci woon a boole moom ay kuur moom wax dëgg yàlla sëñ bi bëgg na la nag waaye nag ab dëkk ma waaye kuur yi moom mënoon naa ñàkk moom ay kuur ku yow Sénégal Allahu akbar waaye nag Baye Ali Sène moo ne woon na ku ne défendre territoire am moo fi waxoon de samay wax de moo ne woon moo dajale maire yi fii bëccëgu dara kàmm daan leen nag wax dëgg yàlla bu leen nangu kenn du jóge fenn di yàq seenu dëkk xam naa ci ndigal loolu la Baye Fall di ne man du ma ni sëñ bee leen digal li parce que sëñ bi digalewul ay gàddu ay cour di rëbbi nit sëñ bi moom diglewul loolu moom gàddu ay cour di rëbb ay nit ci biir dëkk bi mel ni kuy rëbbul may bañet non sëñ bi diglewul loolu sëñ bi fair play la woote nee na dëkk bu bëgg fa manifestation waaye gàddu leen ay cour nii di rëbb ay nit mel ni kuy rëbbul may bañ a tudd déet sëñ bi waxul loolu ma ne ko ci aywa parcelle dama ni aywa parcelle laax Sénégal neex na nag dama ne aywa parcelle sama parcelle ba ne Touba ko bëgg defal ma ko ci commentaire yi aywa parcelle damay toxu nag wax dëgg yàlla waaye naag fa ba rek te bañ a manifester du ma ko jaay falaa koy ba te bañ a manifester sëñ bi nee na bëggul manifestation du ma manifester point faraay ba parcelle ba du ma manifester voilà Baye Fall man danoo bari man Baye Fall fan yee ci ginnaaw ni tolloon dañoo yokk de mbaa raxuli nerf yi nag
dama ni Baye Fall est-ce que raxul nervi nag ah waaye lii nag ëpp na nag fan yee Baye Fall doon naa leen gis sax mais dañoo gën a takku mbaa yëf yi raxul nervi neen dafa coono naka talax-lax réew mi rakkam ji ah lii kuur yi moom kun ko ni layam kuur yi kun ko ni layam noonu ñaret ngay Baye Fall si raxas bee fëqi bool nag xaw ma ku leen dugal ci waaye lor nañu de Sénégal xaw ma ku dugal Baye Fall ci lii waaye lor nañ ñu affaire mbokku taalibe yi xaw ma ku dugal ci yëf yi waaye lor nañu affaire mbokku taalibe gi nii nag lii nag mooy affaire mbokku taalibe da ngay mën a tegu ci yoonu siraatal xudaa ñu bàyyi la ci jàmm ngay talax laxe di rakkami Baye Fall ñus la amul sax xaaj ak seen takat fii lañ xëy naan soowum jàmbur te soow mi ba léegi bu Baye Fall ñoom nee nañ naanuñu soow mi pël yi nee nañ Baye Fall yeen naan soow mi te problème boobu ba tey réglé gun ko xam nga loolu dossier la fii la pël yi ni Baye Fall yeen naan soow mi Baye Fall def seen vidéo ni Baye Fall lu muy doy soowu guddi situation boobu réglé gul Baye Fall yi gàddu seeni cour di talax-laxe biir Touba ah en tout cas def seen dëkk neex na ba dee de wax dëgg yàlla Touba moom waaye naa fa bàyyi sama parcelle bi rek waa naa fa bàyyi rek wax yàlla baax na xëy lii lépp politique la rek yéen Baye Fall yéenay bàyyi xel rek xam ni wax dëgg yàlla réew mi fi mu toll maanaam dañ ñoo jaxase ñun xam nañ ni nous sommes des jeunes de la même famille de xam nañ ni ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay ñun Baye Fall yeeg Tijaan yeeg Murit yeeg Laayeen yeeg Ñaseen yeeg kilifa diine seen kër yi ñun ñëpp xam nañ ñoo bokk ndey ak baay waaye dañ ñoo jaxase. politique baaxul yal nañu yàlla musal ci nga politique non politique baaxul boo xoolee pays yu bari gis nga politique day tax sax nit maanaam abandonné réewam dem waa gis ngeen ko sax jëruma ci yeeg gis ngeen ko ci ku mel ni sunu grand Ngagne Demba Touré gis ngeen ko. moom politique moo ko génne Sénégal parce que xam nga rek politique baaxul de politique saa yal nañu yàlla musal ci politique lii gaaw jeex parce que nag yal na jàmm yaa sa waay sax ci réew mi parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak bàyyi ñu vraiment daal politique jaxase nañu parce que man yii nii may gis léegi daaw ma ko gis du Touba dongo bu ngeen gisee ma def ci vidéo nii wax ci nii c'est pas parce que pour vous moquer man mi di wax ak yéen murit la mais Baye Fall aussi ñun ñuy bàyyi xel bu baax xam ne ñun ñoo bokk ndey ak baay ñun nous sommes des jeunes de la même famille Baye Fall bi Murit bi Tidiane bi Laayeen bi ñun ñëpp ñoo bokk benn famille dëgg la sëñ bi dafa am lu muy bañ biir Touba te loolu muy bañ wax dëgg yàlla doon ko war a bañle mais nag ñun Baye Fall aussi ñu bàyyi xel bu baax a baax bañ a gaañ kenn parce que dara xajul ci doomu aadama waaw Baye Fall nag moom. dañ koo xamee ak laxasaay Baye Fall dañ ko xamee ak takku foo ko fekk day takk laxasaay yi man ak yow ak yéen ak keneen la ci yam ñun ñëpp dañuy takk laxasaay yi gàddu jaaj yi maanaam takk jaaj yi gàddu kuur yi bu ñu gisee kuur yi nag ñu bari dañuy yaakaar ni kuur yi c'est pour di ko dóor nit affaire yooyu noonu mais pas pour jël kuur yi di ko dóor ay nit mais soyez prudent aussi parce que aussi man nga yor kuur ci benn côté bi en tant que Baye Fall déguisement la bu ñuy ma symbole la quoi. Ça signifie quelque chose mais nañuy bàyyi xel aussi man nga yor cour nit def la lu la neexul nga aalu yooyu yëpp ñu koy bàyyi xel te xam ni politique rek la politique moo ñu jaxase politique moo xaajale réew mi nii affaire opposant ak opposition yooyu noonu moo jaxase réew mi affaire politique seen loolu moo jaxase réew mi kon nañuy bàyyi xel bu baax a baax jeunesse bi nga xam ne aussi ñoo nekk Touba aussi soyez prudent parce que vraiment réew mi jaxasoo na man bu ma sañoon lii nii dañ ko war a gaaw maanaam waxtaane ko ki nga xam ni moo bëgg lu mënul nekk mu bàyyi te xam ne li mu bëgg mënul nekk ki nga xam ni moo yóotu ñu maanaam nañu organiser élection daal direct à la but quoi mu jeex nañu organiser élection gis nga ñu talax-laxi rakkami dem élection ku jël réew mi ñu xam ni yow la yàlla dogal nga jël réew mi parce que gis nga fitna baaxul encore une fois bu ñuy wax parfois nit ñi dañuy yaakaar ni ku ci mel ni Xëri Pro man bëgguma bu ngeen gisee du ma toog sérieux nii damay bëgg di soulager nit ñi di jàllewaale message yi c'est parce que
bëgguma fi mu ne réew mi moo sensible boo xamante ne lu ndaw boo ko waxee ñu ni voilà day créer violence wala day créer ay alors que tel n'est pas le cas tel n'est pas le cas dañoo nekk fii pour sensibiliser population bi sensibiliser askan wi di dox ci liy dëgg li dul dëgg ñu bàyyi ko ne ci kaw kaf ak ree mais nañu bàyyi xel parce que cour dafa doon loo xam ni arme la maanaam du arme ci ñun Baye Fall man bu ma nee ñun Baye Fall dama ciy boole sam bopp parce que man ñi ma xam dëgg ñi ma xam dëgg xaw waxuma ñi ma xamul di ma gis ci réseau yi mais ñi ma xam dëgg laa wax Baye Fall Brit waaw may takk la xasaay ba tey may takk jàjj yi ba tey ni may wax ak yéen damay takk jàjj yi ba tey ni may wax ak yéen damay bàkk ay xiin ba tey ni may wax ak yéen damay fanaan ay cant chaque samedi kon damay wax en tant que Baye Fall buy wax ak ay mbokki Baye Fallam ñu bàyyi xel soyez prudent ñun Baye Fall yi ñu xam ne cour yi ñu yor arme la mën nañ ko yor tey nga romb nit soit mu def lu la neexul nga mer rek xam nga cour dafa garaaw cour yi arme la te kooko dóor mar day taali day wàccub liggéey kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk bàyyi affaire politique yi day jeex bis day ñëw dañuy toog waxtaanawaat réew mi lii lépp day jeex yal na yàlla def jàmm ci réew mi defal leen jàmm yéen ñëpp maanaam yal na yàlla def jàmm ci réew mi violence baaxul parce que man vidéo bi dama ko yéex a gis dama yéex a gis vidéo bii parce que non dafa garaaw parce que nag aussi arme la cour arme la ñun Baye Fall yi nag moom ñun dañuy takk jàjj yi waaw dañ koy déguiser woo waaw parfois ñu ciy toju yëpp dañ koy def mais nañu bàyyi xel comme réew mi dafa toll ci période boo xam ne nii dañuy manifester wu fii ñiy def fi ñuy defi te sëñ bi nee na Touba kat bu sañoon manifestation du fa am affaire politique du fa am kon te ndaw ñi ñoom wax dëgg yàlla li am ci réew mi jamono ji ñu toll neexu leen ba tax na moo tax ñuy génn di manifester wu kon nañu bàyyi xel ñun Baye Fall yi en tant que Baye Fall ak Baye Fall moo tax may wax nañu bàyyi xel parce que di nga romb nit mu def lu la neexul wala booy dañu xaw a dëgër bopp surtout si réew mi ni mu demee nii dañu xaw a dëgër bopp da ngay yaakaar dañuy xëccoonteeg yow wala dañuy jaayante yow dëgër bopp te alors que tel n'est pas le cas kon ñuy bàyyi xel bu baax a baax ñun Baye Fall yi bu ñu meree rek cour yi nañ ciy prêter attention parce que li may wax xam naa ko li may wax xam naa li may wax bu baax Baye Fall it xam nañ li may wax bu baax parce que cour dañ ciy fo ñun Baye Fall dañ ciy fo te boo aaloo lu ne mën nga koo def ci cour nañuy bàyyi xel bu baax a baax te xam ni cour arme la politique yi ñàkk fayda yi nañ ay waay gars yi bu ñu kenn jaxase lii day jeex bu ñu kenn jaxase jeunesse bi nañu bàyyi xel bu baax ñi nga xam ni man Touba moo tax may wax tey vidéo bi pour Touba la nañu bàyyi xel parce que nag cour arme la te ndaw ñi dafa am loo xam ni dafa xew ci réew mi te neexu leen moo tax ñu wër di ñaxtu kon nit ki bu dee dafa ñaxtu te li muy ñaxtu neexula ci dëkk ba nga ne fexe koo jàpp sax jébbal ko police mais pas dóor cour man moom cour yi moom dama ko xaw a ragal parce que xam naa li ci ne ba tey dañuy toju voilà xam naa li ci ne bu baax a baax na soyez prudent bu ñu dara jaxase ñuy jël cour yii di ko dóor ay doomi aadama loolu buñ ko nangu mukk wax dëgg yàlla buñ ko nangu mukk yu bari nag bu ko nit ñi di wax ci affaire këru diine yi da ngay gis duñu wane seen bopp ay audio la ñuy def mais man làqatuma damay jàkkaarloog askan ni face à face wax li nga xamante ni man moo nekk ci man ak te moom laa gëm parce que yoonu Baye Fall dafa doon yoon woo xam ni man génnewuma ci sama bopp parce que maa ngi ci biir waaw man maa ngi ci biir waaw ñi ma xam dëgg nag xam xëri dëgg xam nañ li may wax ñi ma xamul nag bref mais cour yi nañ ci prêter attention bu baax a baax parce que réew mi dafa sensible te cour yi ñu ngi koy doyee leneen lu dul dóor ko nit cour yi ñu ngi koy doyee leneen lu dul di ko dóor nit waaw cour yi ñu ngi koy doyee leneen lu dul di ko dóor nit soyez prudent encore une fois jeunesse bi nañu bàyyi xel bu baax a baax Baye Fall aussi nañu bàyyi xel baax xam ne nous sommes des jeunes de la même famille bu ñu dara xàjjalee ba ñuy gaañante ñun suñu biir dara jaru ko ci kaw suuf à bientôt